dal leen ak jàmm fii ci seen YouTube VVTV di leen wax ngeen abonné te ngeen bës cloche de la notification pour bépp vidéo bu bees mu dugal ngeen mën kaa jot di leen wax bu leen tàyyi ci seen vidéo yi ak partager ko pour ñëpp mën see jariñu VVTV seen bi jàmm seen soxla. bi may jël réew mi en 2012 il y avait des dizaines de milliers de populations yu génnoon seeni kër à cause des inondations. tey jii bi ma mettre le plan décennal de lutte contre les inondations au bout de 4 ans on a réglé ce problème. Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais seen cuune seen ñàkk bën ak seen ñàkk patriotisme ak dëng gi ngeen jiital ci seen gouvernance moo andi problème yi ci Sénégal. ñu ngi dégg naan problème de 15 milliards ñun gisuñu dara mais ñu dimbale ñu rek ndox mi dañ ndax heure yi ñuy jóg ak suñuy njaboot di liggéey yi dafa métti dañuy quitté fii à 5h30 amuñu fu ñuy jaar ci ay mool la ñuy jaar loolu dafa naqari xol nañ ñu jàppale am na yeneen daam yu dëkk au fond sama koñ ci ginnaaw 4h du matin la ñuy jóg di génn pour dem di ndugg seen jëkkër yi retraité na ñoom ñoo des pour jàppale seen jëkkër yi mais lii dafa métti ci xol vraiment nañu ministre jàppale Macky Sall waxal ci ñun suñu xol tàng na trop te métti na. Kër Massar bokk na ci secteur yu gën a mag ci Dakar ba pare bu ñëw di inondé ñu mais lii dafa metti parce que am na tey dégâts matériel am na ñoo xamante ne saa yi boo duggee seen kër yi dara desatu fa surtout ñun ñi nga xamante ne dañoo yor ay boutique dafa metti quoi mais nag état bi wax dëgg yàlla moom liggéeyuñu day waxante dëgg parce que milliards yi ñuy dégg ni yëpp ci mbënd bi ba pare saa waaye tey mbënd mi ñëw gën a metti bu daaw milliards yi fu mu jaar tamit bu ñu di tuur lëndëm nañu gëm loolu loo xamante ne mën na ne buñ mënul nañ ne mënuñu. Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais seen cuune seen ñàkk bën ak seen ñàkk patriotisme ak dëng gi ngeen jiital ci seen gouvernance moo andi problème yi ci Sénégal. tur beeg fi ñuy teewloo. dellu ziar bu mag a mag a mag sëñ bi man maa ngi leen di jégalu Sénégalais yëpp. man de benn kàddu bu gàtt laay wax rek. muy ban. na ma Sénégalais yëpp balaax. ci nan noonu. Sénégalais yëpp dana balaax. maa ngi bal ñëpp. mais de la moo tax may baalu. ma kaas ma jël sànni ko Macky Sall. loolu rek lay rëcc. kon maa ngi jégalu ñëpp dana balaax. jërëjëf. jërëjëf. est-ce que. waaw est-ce que. joxe na